assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi démb daa am benn vidéo bu ñu defoon dugal ko ci réseaux sociaux yi vidéo ba nu ngi ci doon fàttali sunu bopp di fàttali képp ku ñuy déglu ci ban sujet ba mooy di fàttali waat sunu bopp nu bàyyiwaat xel ba waxtu julli yi ñu di ko julli ca waxtu ya bañ a sàggan ba mu ñuy romb loolu lañ doon fàttali waaye nag am na ay laaj yu baree bari yu ca topp gannaaw biñ ko dugalee ci réseau bi laaj yee ca gën a bari nag mooy man de damaa nekk ci liggéeyu jàmbur te mënu ma faa bàyyi dem di julli ji am ku naan man dey julli buy jot day fekk maa ngi ci sama liggéey du ma noppee gun du ma wàcce gun naka laay def ma bëggoon a nag def benn fàttali boo xam ne damay tontuwaale loolu yëpp bokkum jullit li ñu war a xam mooy liggéey du ngant ngir nit ki yeexe julli ba waxtu wa romb mooy bi njëkk du ngant yeexe julli ba waxtu wa romb bu doon am ñett dong lay doon ba ca njëkk mooy kii nekk di nelaw kii nelaw waxtu jot julli wu ko kooku yàlla du ko topp dara ba keroog muy yewwu ki nga xam ne dafa fàtte ni waxtu wi jot na ñuy julli kooku yàlla du ko topp dara ba keroog waxtu wa di jàll ba keroog muy fàttali ko waat waaye nag ki nga xam ne dafa xëm am xelam dem wala am lu ko dugg ba am xelam dem kooku yàlla du ko topp dara ba keroog xel ma di dellu si waat kon ngantal yeexe julli ba waxtu wa jàll buy am ñett yii lay doon mbokkum jullit yàlla nee na inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta nee na julli day dañu ko def ci ku gëm yàlla ki mu am waxtu wu ñu waxtal woo xam ne dafa am waxtu wu jot woo xam ne su jotee dañ ko war a julli ji yàlla nag nee na jullit bi kon yow jullit bi yàlla nee na waxtu julli bu jotee demal julli ji ko loolooy waxtu wa su jotee bul def dara mbokkum jullit saxaaba yi yàlla da leen a gërëmal boppam ci alquran ba wax ko yàlla nee na radiyallahu anhum wa radu anhu yàlla da leen a gërëm te kon ki yàlla gërëm liggéey na lu bari ba yàlla gërëm liggéey na lu rëy ba yàlla gërëm ko bokk na ci li leen yàlla di taggee ci alquranul karim mooy duñu sàggan ba waxtu julli romb mukk yàlla nee na rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah wa iqaami alsalati wa itaa alzaka yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar yàlla mu ni ñoom day ay góor lañ ay jàmbaar lañ yoo xam ni njënd ak jaay liggéey am dang lu dox seen diggante mukk ak julli lu liggéey ba rëy lu alal ja bari lu dugub ja bari lu gerte ga bari du tax mukk ñu yeexe julli ba waxtu wa jàll duñ ko def mukk moom ñoom saxaaba yi yàlla mu ñu lu tax duñ ko def ndax nee nañ day yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar yàlla mu ni dañoo ragal yawmal qiyaam yàlla mbugal leen ndax wóor na saxaaba yi ni ku yeexe waxtu julli ba waxtu wa jàll yàlla dana ko mbugal lim leen wóor nag moo tax ñu ragal loolu mu dal leen yawmal qiyaam moo tax duñu saggan mukk ba waxtu di romb loolu la yàlla tagee saxaaba yi bokkum jullit ba ca des mooy yàlla dafa digle ba noppi xuppe lan la yàlla digle yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruun yàlla mu ni yéen ñi gëm yàlla kon yàlla woon a képp ku gëm yàlla nee na yéen ñi gëm yàlla nee na seen alal ji bu mu dox seen diggante mukk ak julli seen tool yii bu mu dox seen diggante ak julli seen boutique yii bu mu dox seen diggante ak julli seen usine yii bu mu dox seen diggante ak julli seen oto yii bu mu dox seen diggante ak julli lu oto ba rëy lu usine ba rëy lu liggéey ba rëy lu alal ja bari bu mu dox seen diggante mukk ak waxtu julli loolu la yàlla wax yàlla mu ni ak seeni doom yow mi xalaat sa doom naan bu ma liggéeyut sama doom du lekk yàlla mu ni bàyyil doom ja fële bàyyi alal ja fële te dem julli ji yàlla nag mu ni képp koo xam ne sàggan na ba waxtu julli ñëw ba romb ngir sa alal wala say doom wala sa liggéey yàlla mu ni kooku perte na adduna ak alaxira ndax doo liggéey ci adduna lu yàlla barkeel te bu yowmal qiyaama loo fa indi yàlla ne na bëgguma ko ndax da nga doon sàggan ci julli ba waxtu wa di romb bokkum jullit kon liggéey du ngantal julli yaa axi looy liggéey ak nu mu toll yaa ngi ca tool ya bu julli jotee bàyyil tool ba dem julli ji yaa ngi ca gerte ga bu jotee bàyyil gerte ga dem julli ji yaa ngi ca usine ba bu jotee bàyyi ko te dem julli ji yaa ngi dawal oto bu jotee gaareel te dem julli ji mbokk yi ñu ngi nettali benn nettali bu rëy ci benn kilifa gu mag fii ci Sénégal ñu di ko wax Serigne Touba Mbacké nettali boo xam ne maa ngi wax ni ñëpp nañ ko bàyyi xel ndax am njàngale mu rëy da cee nekk
dañoo wax ni Serigne Touba Mbacke dafa am ay taalibe yi ko doon liggéeyal di ko sàkketal sàkket mooy mur ñu di ko sàkketal ba waxtu julli jot ñu noddu ñëpp dem julli ji ca jàkka ja waaye nag ña doon sàkket bëgg nañ ngërëmal sëñ bi ba tax ñu continuer di sàkket ñu sàkket lu bare bari bi sëñ Touba jullee ba génn daa di xool si ndongo yi ni leen fu ngeen toll ñu ne ko nen sàkket nañ lii lépp maanaam muré nañ lii lépp sëñ bi ne leen ndax julli ngeen ñu ne ko déedéet dañoo bëggoon rek sàkket wi gaaw a yegg moo tax amuñu woon jotu julli ji sëriñ bi ni leen ba ñu nodd fa ngeen yemoon tas leen sàkket wi maanaam daane leen mur bi daane leen ko ba bi ñu nodd fañ yemoon ngeen dem julli ji dellu siwaat continuer seen liggéey loolu la leen tont kon sëñ bi xam na ni li ñu liggéey ba ñu julli ji yàlla du ko bëgg du am barke du am ngërëmal yàlla te bëggut lu àndut ak barke bëggut lu àndut ak ngërëmal yàlla bëggut lu àndut ak yërmandeem tey bëgg na jàngal taaliba yi ni leen lu ngeen mën a jàpp ak lu mu rëy bu ñu noddee bàyyi leen ko fa ta dem julli ji loolu mooy am njàngale mu rëy mbokkum jullit kon nañ ko bàyyi xel maak yow luñ mën a jàpp fu ñu mën a nekk ñoo ngi ca boutique ba ñoo ngi ca garage ba ñoo ngi ca usine ba ñoo ngi ca tool ya ñoo ngi ca liggéey jàmbur ba ñoo ngi ca daara ja ñoo ngi ca école ba saa bu ñu noddee teg leen lépp dem julli ji ñëw àggale kon yow mbokkum jullit bu leen di liggéeyloo di signé contrat yow ab jullit nga nee ko man jullit laa liggéey bi may liggéey moo fi tisbaar fekkee danaa jël fukki minute dem julli ji te dellu siwaat takkusaan bu ma fekkee naa jël fukki minute dem julli ji ñëwaat su d'accordee nga signé bu d'accordul nga ne ko du ma signé ndax ab jullit laa kon liggéey du ngant ngir nit ki yeexe julli ba waxtu wa jàllaat nañu ko bàyyi xel maake noo ci bokk yam bokk mi yàlla nañu yàlla boole defal jàmm ak tawfiq defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu